ngir jàppale seen chaîne bi di Sen Xibaar Info bu leen fàtte abonné wu ak like seen vidéo yi leen jagleel Sen Xibaar Info l'information en temps réel. lu bees am na ci mbiru Iba Thiam di xale bu jigéen boobu nga xam ne dafa ñàkk bakkanam fële ca Almadi ndax li mu doon jëfandikoo cocaïne bu bëri xam na ñëpp ñi nga xamante ne ñoo takk ci mbir moomule. ci guddib àjjuma jëm samedi ci la sapeur pompier yi jot benn appel téléphonique bu jóge fële ca Almadi di leen xamal ni benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Iba Thiam dafa nekk di wàccu deret ba sax dafa perdre connaissance. ci la sapeur pompier yi daw ñëw ca bërëb ya fekk xale bu jigéen bi tàll ñareet ci benn appartement boo xamante ne doomu boroom xaalis bu rëy ci dëkk bi di wuyoo ci turu Es Diawo moom moo ko moom. ni ko yoonu dëkk bi santaane ca la sapeur pompier woo waa gendarmerie ngir ñu ñëw def constat mbir mi ba waa brigade Ngor yi yegsee gannaaw ba leen sapeur pompier woowee ca la ñu jël ay déclaration yoo xamante ne Es Diawo moomu di boroom appartement ba moom moo ko doon def balaa ñuy jël corps bi di ko yóbbu fële ca morgue ba. doomu boroom alal boobu sax moom appartement bi police daka mujjee teg loxo ba pare woo procureur de la république ngir xamal ko li xew. gannaaw ba leen Es Diawo moomu nga xam ne moom appartement ba ñu amaloon soirée privée ba joxe li ñu soxla yépp ci ay xibaar ca la police jàpp ñett ci ñoom entre Ouest Foire Almadi ak Mamel. li gën a doy waar ci mbir mi nag mooy police ba mu leen jàppee dafa xam ne ñett ñooñu ay doomu boroom alal lañ ak ñu siiw lool ci dëkk bi. police mi ngi wëyal ay investigation wam ngir jàpp 11 nit góor ak jigéen yoo xamante ne dañu bokkoon ci soirée boobu. OD di ki nga xamante ne moom moo leen jox drogue boobu police mi ngi koy wër ak doole ci guddi yi ñu toll ak yeneen 11 nit ya nga xamante ne dañu fekkee woon soirée bi. coow lii nag di fàttali ñu bari génnub àddina Mati Mbodj di mannequin boobu nga xamante ne ay mbokkam ak ay jegeñaaleem ñi ngi laajte ba tey ñu leeral ñi nga xamante ne seen loxo dafa taq ci mbir mi. bu ñu sukkandikoo ci kàddu kenn ku jege enquête bi gannaaw bi xale bu jigéen bi organisé woon soirée bi waxee ay xibaar enquêteurs yi ca la caméra de surveillance su immeuble bi def liggéey bi des ndax wane na ñépp ñi nga xamante ne ñoo ngi nekkoon ci biir soirée boobu. enquêteur bi mi ngi xamle ne ñoom li leen dese mooy identifier nit ñooñu ba pare xam fi ñu dëkk ngir fekk ji leen. enquêteurs yi mi ngi xamle ne ñoom constat bi ñu def ba ñu ñëwee ca appartement ba mooy alcool ak cocaïne bu dul jeex lañu fa fekk. li jara laaj nag mooy nan lañu mën a nekkee ci couvre-feu jeunes yooyu di circuler Almadi ba yegg seen kër sans kenn laajte leen dara. li waral mbir moomu nag mooy nit ñooñu dañu yor ay laissez-passer spéciaux ya nga xamante ne depuis bi état d'urgence bi commencé moom la ñuy circuler. takkader yi ñi ngi xamle ne ñoom ci seenub liggéey chaque jour ñu gis ay nit yuy dox seen soxla ci guddi gi yor seeni laissez-passer spéciaux mel ni dara xewul ci dëkk bi. enquêteur bi mi ngi xamle ne li ñu bari di wax ne Iba Thiam overdose moom moo ko rey autopsie rek moom moo ko mën a leeral même bu fekkee ni hypothèse boobu lu mën a nekk la. enquêteur bi mi ngi jeexal ay kàddoom di xamle ne ñi nga xam ne ay boroom doole lañ fii ci dëkk bi dañu war a yar seen njaboot ngir ñu joxe exemple bu baax. kenn kuy gérer ab restaurant bu mag mi ngi ñuy xamal ne fële ca Almadi baar yi dañu continuer di ubbi seeni bunt di am ay clientèle yoo xamante ne ay personnalité lañu ak ay boroom doole ci métier bu mu mënti doon. moom nag mi ngi xamle ne boole nañu ba sonn ci kanamu autorité yi waaye nit ñooñu dañu am ay bras longs yoo xamante ne ñoom ñoo leen di jàppale. Iba Thiam bokkul ci xale yi jigéen yi nga xamante ne dañuy dem Almadi di fa taxawaalu ndax moom mi ngi nekk directrice administrative ak financière benn entreprise africain bu mag bu implanté wu fii ci Dakar. entreprise boobu sax mi ngi spécialisé wu ci intermédiation financière et commerciale, conseil en stratégie et en affaires, conseil financier et appui technique aux ONG et au secteur public. Iba Thiam moomu sax otoom dañu ko gaare woon fële ca brigade ba ñu woowee ay mbokkam ngir xamal leen mbir mi te la ñu ñëw jël si ko. source boobu nag mi ngi xamle ne ñoom dañ leen di tere ñu def seen liggéey nu mu waree ndax li ñuy bàyyi yenn bërëb yi di ubbi seeni bunt.
bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango xibaaru.sn ba ñu woowee téléphone kenn kuy liggéey ci restaurant bu siiw fële ca Almadi ngir firndeel ubbiteb yenn baar yi moom daf ko dëggal. mi ngi xamle ne ñoom ñi nga xamante ne dañu nekk ci tali bi maanaam fu leen ñépp di gisee bokkuñu ak ñeneen ñi nga xamante ne dañu nekk fu làqatu ba sax seen clients yi dañuy jóge ci ñoom dem ci ñële te suñu waxee ñu ne ñoom làqatuwuñ ndax dañu am ay dérogation. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.